mbokki Sénégal mbokki amateurs yi le retour de Ndiaye production stadium Iba Mar Diop loolu le 18 mars la dama ne olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën muy le roi du stadium Iba Mar Diop ñëpp nangul ko mu ne xaar leen ma fa le 18 mars ma ne ko loo fa yóbbu mu ne ma diggante feu rouge ak bulldozer ma ne Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na waaye bu feu rouge jàkkaarloog bulldozer ñu xam ne xaritu amateurs yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat ma ne ko limal mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba deuxième combat Ramdan Junior ak 55 troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2 quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr sixième combat Nes 2 ak Barodi septième combat Carrière 2 ak Zilo huitième combat bay dox ci diggante Jinne bu ndaw ak Julde 2 combat spécial bay dox ci diggante Sall Ngaari bu jëf soog a nekk ak BMW bu Bada John muy lamb ji amateur yépp di xaar gannaaw bu ñu nammee Iba Mar mu ne sponsor ya maa ngi ànd ak Jojo Meuble ànd ak Crax ànd ak Ndiaye Global Business entrée mu ne bu dee tribune supporter 2500 tribune amateur 4000 francs bu dee loge VIP 10 000 francs kon mbokki amateur yi bés baa ngoog Ndiaye production dellu na ci Iba Mar le 18 mars la woote ci diggante Feu Rouge ak Bulldozer kon mbokk yi bu nu ko kenn nit jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen wax na tey nag maa ngi fi école du Balla Gaye seet si nga xamante ni mbokk yi mooy ndigal nag mbokk yi war a bëri ki nga xamante ni mooy Kaw Gourdin le 19 la war a bëri Kaw Gourdin tey nag ñu seet si ko bëgg a waxtaan ak moom ci préparation bi ak ci nga xamante ni ci la jóge ak ci li mu war a jëm ndax Kaw Gourdin nag duggati fi am fi ndam nee na nag da ko bëgg a arrêté mu bañ a duggati fii est-ce que loolu dina yomb ma bàyyi ko mu nuyoo ñu doo ko wéyal waxtaan wi ndigal nuyu naa la. auzu billah bismillah jërëjëf Serigne Touba ñu ngi fay bu baax Ousseyn di nuyu sa caméraman bi di nuyu ñu ngi fekk ñëpp di nuyu suma doom yi sama rakk yi ñoom Petit Double Fallou maa ngi leen ziar bu baax di nuyu waa école de Balla Gaye yëpp di nuyu sama xaritu mbër yi ma fekk yëpp di nuyu waa Guédiawaye gi ma fekk di nuyu sama DG Lat Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax te wax jot naa si yóbbante bi xam nga di nuyu Abdou Aziz Ala Ndiaye di nuyu Massata ñoom Baye Babacar ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu baax di nuyu sama gars yi grand Kanji maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu sama patron Balla Gaye 2 di nuyu sama yaay di nuyu sama famille yëpp maa leen ziar. balaa loolu sax dama lay wax félicitation ci ndam li nga xamante ni ci ngeen jógee seen diggante nag yéen ak waa Thiaroye def naa ni combat bi nekkoon na combat boo xamante ni soxla woon ngeen ko te bëggoon ngeen ko aussi di wax félicitation ci victoire bi. waaw merci ñoo ko bokk di encore di féliciter Sénégal yëpp parce que soo xoolee dafa mel ne Sénégal yi ñoo gën a bëgg Sa Thiès ndam bi quoi parce que Sénégal yi ñoo mën a yërëm nit ndax Balla Gaye si li mu jógee Sa Thiès war a ñëw bëriwaat rek musul daanu xam nga dafa xaw a compliqué ba noppi làmb ji amoon tension mais làmb la woon rek. lan moo ci compliqué. waaw li ci compliqué mooy que ni ku musul daanu ba noppi nekk si yenn dynamique yi yow nga war ñëw war ko freiner te léegi dafa am moyen xam nga xawoon na compliqué si benn côté quoi mais jëmmi Sa Thiès mi woon a bëri moom chaque instant ñun moom luñ mën a wax mu ne man dinaa daan moom ñun amoon nañ jaaxle mais moom wax dëgg yàlla mosu sa jaaxle quoi dafa gëmoon ne moom man rek da koy daan. yow gëmoon nga loolu. ñu ngi koy ñaan mu jikko non si Sa Thiès man wax naa ko si ay interview bay nee bu Sa Thiès ñëwee isaat dara jàpp ko Sa Thiès mu dara jàppul moo mën sax ku dul rek mais nag démérité wu rek tamit champion la def na fi li mu fa def si làmb lu bari man daal li ma si bëggaa daal mu topp si mooy na rafet comme jeex na si jàmm Sa Thiès am na ndam li si topp yëpp dafa war a rafet maa ngi dégg interview yi kii wax fii kii wax fii. ci foofu laa bëggoon ñëw combat bi avant combat bi coow li bay woon na après combat bi coow li gën a bay ba noppi wax ji di gën a ñaaw. non amul solo parce que vie privée dafa am si àdduna ko si ku mu mënti doon sa démb am nga si loo xam ne si tey soo soñoon kenn du ko xam sa wala sa mbokk am na benn lu mas a def loo xam ne bëgg kenn xam kon loolu pour man làmb waru tax Reug Reug njëkk fa den te du fi mujjee daanu kon Reug Reug daanu du événement tamit quoi fu Balla Gaye daanu Modou Lo daanu fa Eumeu Sène daanu fa Gris Bordeaux daanu Reug Reug bu fa daanoo it Yékini musul daanu fa kon loolu garaawul quoi du danger Reug Reug Sa Thiès daan ko loolu du danger waru nekk danger bu tax ku ne di génn di wax waa Guédiawaye tamit ñoom it dinañ bàyyi wax ji waa Thiaroye bàyyi wax ji ñu ne si jàmm continuer seet leneen parce que yeneen combat làmb ak coow ànd de mais coow am na si làmb muy maa la mën comme yi may comédie neexal mais vie privée jàmbur moom ak si làmb quoi làmb joru ko. démb maa ngi tooñ ki nga xamante mooy Fils de Balla nee naa ko bi combat bi taxawee waxuloo ci nga bàyyi ba combat bi jeex nga andi fee coow loo xamante ni coow lépp moo ko andi. non Fils de Balla dafa wax lu mu xam rek xam nga tamit Reug Reug bu koy gis kër Balla Gaye làmb jeex Reug Reug ba nga waxee neen da yaakaar ne loolu wutama rafetoon parce que ay nit comme yéen a ngi sekk jàmm avant ndax Reug Reug mi ngi koy wax ne Balla Gaye dafa ñëw këram mu ñëw këram kon loolu ñoom ñaar ñëpp war nañoo xool si kaay te Balla Gaye kenn déggul mu wax te wax dëgg yàlla ñun ñëpp teg nañ suñu bët ñu tooñ ko ci biir géew bi ak ni mu nekkee kilifa te réagirul loolu rek man su doon mën damay rus man tey su ma nekkoon nag ku ma mën si géew wala ku ma mag ma tooñ ko fayuwul ba noppi waxuma dara damay rus
ndax ñëpp teg nañ seen bët waa ji Balla Gaye yor nañ bi dox mu ñëw wéq xam Balla Gaye mën naa daw réagirul kee xëpp na Sa Thiès daa xaju ko Reug Reug ba mbax ko Sa Thiès mën naa dóor encore Reug Reug fay ñu xeex lamb jay yàqu mais ñoom ñëpp ba tey ñu ngi daw di maytu kon may bëgg daal ñaari cas yëpp nañ xalaat loolu quoi comme lee jeex na si jàmm ak salaam kenn gaañu fa kenn deewu fa bu ñu agsi fii wax ji moom pour man matatu ko quoi si ñaari cas yëpp nag laay wax te Sa Thiès tamit wax na ko démb nee na lépp lu si ñaawoon teg na ko suuf baal na Reug Reug àq Reug Reug baal na ko àq kon ñun suq yi na si ginnaaw nañ noppi waaw mais ku ci mel ni Khadim Ndiaye ku ci mel ni Lirou Diane ñu nekk ay royuwaay ñu nekk ñoo xamante ni ñu ci bàyyi daan nañ leen bàyyi xel ci làmb ñoom bu ñu jógee di waxante yenn wax yi naka nga ko mën a jàngate en tant que xale segam ñoom mag ñoo mën a wax loolu yenn xale yi naka ngeen war a def est-ce que wax ji mënoon naa àgg foofu ci ñoom ñaar non man bu dee ku mel ne Galant Lirou maa ngi koy nuyu en passage man dégguma si sorti yi mu wax si lu ñaaw bi mu jàlle léegi mais Père Khadim kay laa dégg bëgg dem mooy wax yoo xamante ne rafetul quoi parce que Lirou tamit dafa am ay njaboot nga toog naan jàpp naa nangam ak jàpp naa nangam yooyu rafetul quoi ci mag ma xoon naa ko dama koy waxaat Khadim Ndiaye moom dafa toogaat xoolaat boppam bu baax a baax jéggalu yàlla suñu borom parce que xam nga tax Khadim Ndiaye mënu doon nekkoon gaynde làmb ci dem ba nekk comédien bu mag bi tey loolu rek war na ko jox élection mu xalaat te yenn mooy war na rus di génn si gémmiñam quoi suñ kilifa la suñ papa la mais am na rafetul quoi Lirou dégguma ko mu wax lu ñaaw dégguma ko si bi làmb jeexee ak léegi moom comédie lay def ay sama nii sama naa waaye dégguma ko muy wax yenn moo vie privée si Khadim parce que Khadim tey moom ak Lirou am na Lirou suñu ko wax parce que kilifaam la mais comme nag moom moo ñu boole njabootu ñun ñëpp moom moo war a rafetal quoi bu ko defee ñu xale yi pour ñu mën ko dépasser. gannaaw Sa Thiès génn na ci examen bi defe naa ne digganteem ak Boy Niang da cee échegoon mu ñëw moo Reug Reug génn ci Sa Thiès fan nga xalaat ne foofu la war a teg tànkam pour affaire yi gën a yaatu ci côté. waaw xam nga grand contre petit dafa xew Sa Thiès moom mënut a reculer waat di bëree keneen parce que bi mu bëree Reug Reug sax dafa wàcc bëree ak moom. mooy ko neexoon mooy du ma bëree rek mais ñoo na may ko sens. mais ci li mu jugee tax nag. non dafa daan Moussa Ndoye ba tey Reug Reug ak seegut mu tourné taxaw xaar ko mu ñëw jox ko loxo ñu bëre yàlla may ko ndam mais Tapha Tine mi ngi fi Eumeu Sène mi ngi fi Bombardier mi ngi fi ñooñu dong la mën a bëral. Tapha Tine nga wax Tapha Tine. Sa Thiès moom làmb moo si am lu yomb Tapha Tine la mën a am Bombardier wala Eumeu Sène man na soo ma am Tapha Tine laay jël wala Eumeu Sène. mais est-ce que xam nga ne ki ma ko gën a tiital kooku nga taamu muy Tapha Tine parce que Sa Thiès nag boo xoolee ni muy xeexee digganteem ak Tapha Tine loolu dina na métti ci moom. wallaay Sa Thiès bu doon bëri Tapha Tine mën na kaa daan ba ñibbi Tapha Tine soo koy comprendre non bokkul sax gis nga Sa Thiès bu fonkee combat am tuuti respecté ñaan surtout ñaan Sa Thiès buy ñëw si géew neexut a bëre dafa mën a bëre dafa mën a bëre pire sax mënut a bëre yi dafa mën a bëre pire xoolal Reug Reug fi mu àgg Sa Thiès tatafu ñaari tànk yi boole su doon sama kalaat gi xool nañ fi ñuy tëdd bu yàgg dafa mën a bëre loolu yàlla moo koy dogal wax naa ko beneen interview avant ñaama danañ la vaarati ma ne non duñu ma vaar parce que dama xam ne kii Sa Thiès te xale la comme ñoom day entraîné mais nag am naa ku ma dégg su ma juumul Modou Mbaye la ne li Sa Thiès préparé li mu entraîné loolu la Reug Reug bëre ak moom kese moo tax làmb ji demee noonu. waaw parce que Sa Thiès nag lii mooy bëreem de Sa Thiès foo ko àgg day bëre bokkut ak mbër yi nga xam ne boo leen dañoo gaaw a jaaxal si biir géew depuis premier combat ba léegi Sa Thiès da si biir erreur lay bëre donc day dugg nga yegg song ko àgg ko fa sori gars yi ne su ko defee ko am doole tey def na ko Reug Reug kon nit ñi xam nañ ne. combat bi def na ci erreur. non erreur bi mooy Sa Thiès lii mooy erreur bëreem mooy erreur jëmi bëre Sa Thiès mooy erreur ndax li gars yi xalaat sama kalaak di calcul nag dina dal ak du dal moom yoonam nekk si moom li mu bëgg a def lay def ak koo ma doon day ñëw bu la wooyoo dóor bu jàkkaarloo sa kanam bi jàpp na ku mën a seedal day dóor bu dóoree mu luppee nag léegi da nga koy song fa àgg ko fa sori léegi nag mais loolu la entraîné moom loolu la mëne mais am na ñu ma dégg ñu ne bu xeexoon gisoon nga ne bu xeexoon mën na ci am dara parce que commencement bi xeex bi dafa mel ni doon na tuusi Reug Reug. non xeex mënu fa am parce que xeex ñaar ñoo koy def te làmb amul ñëwaatal su la mbër bi ne soo ñëwee ñu rayante day nax rek bu Sa Thiès xeexoon ba luppe fi léegi bu ko àggee fenn ba daan koy day perte parce que loolu làmb xeex bu ànd ak calcul la Sa Thiès essayé naa xeex mais gis na Reug Reug song ko àgg fa sooy moo faa xeex bëre rek moo fa xaj fi ko Reug Reug àgg moo tax foog ñu bëre ko te bëre nañ mu daan ko si biir bëre jël bu rafet. gis ngeen mbokk yi loolu la ci ki nga xamante ni ndigal wax ci combat bi doxoon ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni nii mooy Reug Reug mais nag defe naa ne moom moo ngi waaj combat le 19 digganteem ak Kaaw la moo dugg ci Kaaw gu ne ndax Kaaw dugg na Géejawaay dugaat na fa yow tamit nga toog lu yàgg bëréwoo ñëw daan bës bi topp la nga xaw a fuuyaale loolu jékki-jékki rek dem jëli Kaaw gu ne lan mooy sa problème ak Kaaw. non man sama choix doon Kaaw gu ne wax dëgg yàlla man ma daanaka dama bëggoon si sama kanam ñoom Moussa Ndoye laa soxla non parce que mun nekkuma fi tamit di may ay chance ñu may sarax xam nga làmb dafa metti bu njëkk dañ ma daan sarax di ma nax rek léegi dama am màgg dawatuma dara sonnatuma xalaatuma dara am naa lu ma reeree kenn du ma sonal damay toog nga waxaale nga fay ma lu ma jaral ma jël ko dem def ko si làmb ji ñëw bëre parce que daa am ñu topp sama ginnaaw na yaakaar ma lool dama bëggoon a bàyyi ñoom ñoo ma xëccaat andi ma ne ma nag tracé bii ngay jaar Kaaw gu ne palmarès moo tax ñu jël ko mais am na ñu doon booyoo ñëpp kase mais Kaaw moo leen gën palmarès fuuf kon da nga fi wàcce kase bi daw dem xooli palmarès bi parce que dama bëgg a jógee fii ma nekk dem nekk si làmb parce que fi ma toll si làmb dafa metti tur bi àgg na fépp te moyen bi àggu fa
foofu gën a métti si làmb ku la romb mi ngi xalaat si yow dara te yoroo ko ku la gis mi ngi yaakaar ne yaa ko war a jox parce que da nga mi ngi dégg sa tur ndigal bi te àggoo foofu dafa métti fi ñu toll nii si làmb moo gën a métti si làmb léegi nag foog ñu fay jóge fii nag si dem fi si monin bi. maanaam amagul xaalis. ba fay jëlee làmb ji ñun lu ñu fay dañuy jël suñu xaalis defaat si parce que yow bu dee supporter yaa ngi warul billet warul añ yeeg reer yi ndékki yeeg oto yi billet stade bi fooy jëlee xaalis li ñu jox lépp dañ ko si defaat mais nag heureusement ba am na ay nit ñu baax ñu nopp suñu ginnaaw di ñu jàppale suñuy booy gëm nañu lool wax dëgg yàlla taxaw suñu ginnaaw di ñu jàppale moo tax lu mu métti métti duñ ko yëg li ñëw lépp dañ ko si defaat pour am ndam rek. mais est-ce que xam nga ne bëre kaaw yombul kaaw ci xeex ba kaaw ci bëre ba kaaw de du taxaw di liwaatoo jëmale gannaaw suuf moom. kaaw lu mu def daanu wax ji moo si gën a sedd wax naa ko waxaat ko kaaw maa ko mën fuuf barke yonent bi maa ko mën. mais nga xool palmarès ba dugg ci moom ne yaa ko. waaw palmarès ak mën du benn maa ko mën. ci nan su xeexee ma duma ko su bëree ma daan ko maa ko ëpp doole maa ko mën dama koy wax waxaat ko gis nga làmb jee fi nekk may demee ku ne xam nga ku la mën ku wet xam ki la mën. mais est-ce que xam nga ne booy dàq bëre géej waaye la kaaw jàpp tëni leen insecte duma leen duma yu metti daan leen dañoo juum. te man juumul du daanu. non man pare ma pour juum man magum jëmm laa màgget sax laa màggetum jëmm laa néewul sax di pare pour juum ñi ay xale la ñoo ñëw indi fëggu xale man indi ma benn fëgg làmb la damay samp samay tànk taxaw di ko déglu lu mu indi ma fekk ko si man nekkuma fi di juum de. kon daal su ma déggee da nga koy bàyyi ak làmb ji daal lu mu def nga. non moom nee na xale la moom leelam bu sori boobu moom 97 la commencé woon a bëri ne xale la maa ngi koy xaar. kaaw nee na xale la. nee na xale la maa ngi koy xaar. léegi yow da ngaa nanguwul lool. non man jox naa ko xale gi léegi na ko wane si làmb ji rek comme xale la. loo koy wax moo ngi lay seetaan. soo xeexee ma duma la boo bëri ma daan te moo si gën a sedd Gourdin grand fu mu dëkk Dalifor. Dalifor góor bu ma mën a daan yeewu fa Dalifor. ah tey ngaa wax ak kaaw rek te bañ faa dugal kenn. Dalifor góor gu ma mën a daan yeewu fa pour mu gën a sedd nag si li ma lay wax te bu suubaa di nga xam ne yam nga wala yam na. fi mu toll nii dafa mel ni da ngay wax da ngay wax ak moom di waxaale ak ñeneen. non li ma bëgg dafa am jot quoi dafa jot ma jóge si fii nekk si leneen parce que mënuñ nangu qualité yi ne si man may bëre am ginnaaw gars yi di ma jàppale xam nga bëgg a toog si benn coin rek ne fa quoi. waaw du loolu yoon moom may dëgg la bëree kaaw góor nga quoi ma bëree soo ko bale moo jël am si combat yu baax yi mais lamb ji dafa xaw a métti si benn roq léegi nag foog nga duma booy ñu fi lay bëre jàppale ay mbër duma leen ñoom ñëpp bañ jeex xëy benn booy suñu taxaw sa kanam naan na ñoo ñu bëre te si kaw mi laa ko bëgg a wane li ma naqari si lamb ji sa kaw mi laa ko bëgg a wane dama ko bëgg a dóor ba mu dee si isaat wala ma dóor ko mu tële si isaat bi bu ko defee benn booy du taxaw sama kanam naa ma bëre. non mais ndigal nag bu ñu waxantee dëgg ndigal xeex boobu nekkul ci yow xeexu duma nit ba mu tëdd. man nag sama combat yu mujj yi laa mosu yóbbu nit ardo mais bëriwu ma sama 10 combat yëpp yóbbu bëriwu ma ne te yóbbu ma la ardo kuuru Baye Fall laa la andi léegi maa ñëw def si ndox mu sedd ne njar làmb ji di ko bëre mu yomb mais bu njëkk làmb dama daan def kaane mu sa sap moo taxoon ma gëj a bëre léegi nag man déggee daal mooy ndigal ba ñu daan gis bu yàgg moom nga bëgg a delloo si. duma ba mu tëdd kay laa fas yéene kaaw kay du ma jàppante ak moom mu ma yeb est-ce que yaa ngi naan loxo yi. si miir laa koy dóor sama loxo yi dóoruma sax ay gants sama baaraam yëpp faxaj bi ñu saa ndax mu miir bu may dóor double mi du ma bàyyi ma fen mais fi mu toll nii ñaata séance ngay def gannaaw combat mu. benn kaaw daa jël ñaari séance benn laay def benn séance. daw tàng contact defuma dara kaaw jëlul ñaari séance sa xel dal na de. bu baax kaaw damaa jël def ñaari séance benn séance laay def boo bi ma jëlee ko fi lan ngay wax waa Géejawaay. ñu mobiliser ñëpp bàkkee nañ Géejawaay duñ génn nañ génn nag di jàppale mbëri fu ñu rombee mbëri combat su combat amee nañu naan seeka c'est-à-dire nañ génn bie yëpp laaj job jënd na ko kanji dina jënd yi des ñu motale ko teg si table ji ngeen génn dem isat laajuñ kenn dara yéen ñëw mobiliser lañ leen sax ngeen toog déglu ma balaa heure bi ma defee la waaj ñu dem ñibbi incha allah amul sax négociation combat bi négocié wu ma si dara maa ngi sa ko sax doon naa fa nekk di négocier di neexal mais bii négocié wu ma dara al xatir laa ci teg bu saf sàpp fu jàmm xëyal bu mu fa gont loolu de am na moom. sama diggante kaaw fu jàmm xëyal bu mu fa gont dama lay noq ba ngay bëgg a dee déedéet. dama koy dépassé kii goro moo laa koy wax dama koy noq mais lan moo la métti ci diggante bi fi mu toll. non enfin on la quoi ay wax yu sew sewaan la yu ne si biir dinaa la dóor ba ngay bëgg a dee yow xaar rek kii du ma ko may dara wóor na yàlla ma koy gaañ boo amoon kàddu yu mujj loo ñu wax. sant ak gërëm sant ñi may jàppale nag surtout loolu di sant yooyu bu baax suma waay nga xam nga di gërëm na gars yi si jàpp bàyyi nañ trop mais wax dëgg yàlla léegi affaire day xat ba doo leen mën a lim xam nga moomoo ba am Atlanta maa ngi koy woo mu jàpp si combat bu baax ak Jaw Fara xam nga ak Njin automobile ak Mbaw automobile maa ngi leen woo Mbay Diop tracer xam nga Mor Ndaw sama nijaay maa ngi koy woo ak Pam Ndaw bu baax maa ngi leen woo Dame Ngom borom Pàkku Lambaay ak sëñ Saliou Ndiaye maa ngi leen woo bu baax si combat bi ak Talla Moutala sama rak maa ngi koy woo Ngunda Ndaw maa ngi lay woo Jamil Gueye maa ngi koy woo bu baax a baax borom Nouroula sama doomu ndey Saliou Mbaye borom États-Unis borom jinne yi naa leen boole mu jox la boole ak jinne yi ñooy jàppale jox la si xaalis bi Saliou Mbaye dinaa leen boole mais nag ku gis ne nag Lat Diop moo fi ne Lat Diop DG yoo xamante nga ak Lat Diop
dama koy dégg. defal tout pour xamante ak moom nag bu ko sax waaj naa la jox numéro Omar Mbaye nga xamante ak Lat Diop. doo ko xam naa ci kenn sama copain Waly te ba do xamante ak moom nag na la fa yóbbu. Alaaji Malick Gakou mbaax mi tamit maa ngi koy woo bu baax waaw moom it dem ba léegi mi ngi siy jàpp ak Père Diaw ak trompeur du ma leen fàtte mukk Malaw sama rak Lamine Dieng maa ngi koy woo Lamine Dieng Modou sëñ Modou Mahfous Touba naa leen boole mu ñaanal la moom moo garanti combat bi sëñ Abdallah Diouf ak Kosso Fall Gassama maa ngi koy woo baax Samba Ndour Tine borom Refan maa ngi leen woo Bousse Ketchup ama fayam sama xarit la Bousse maa ngi lay woo si biir ak Lamine Golo Mbës Soko Sim Mam Xaas Alpha Diallo Abdoul Diallo Abou Diallo Omar Ndiaye Bitey Lamine Faye Yaya borom Sandaga maa ngi leen woo baax ak Abdou Karim Jaaxal boutique maa ngi koy woo baax di woo Lat Diop Touba suma xarit ak Thierno Diop ñoom Sarr ñoom ñëpp maa ngi leen woo baax a baax xam nga di woo sama gars yi Bada Sarr maa ngi koy woo suñu Xaadim ñoom Baba Diouf ñoom Mbaye Ndiaye Samba Gueye sama doomu ndey maa ngi leen woo baax di woo Petit sama doom moom Balla Serigne Ndiaye gars yëpp di wax nañ mobiliser buñ xalaat dara Baye Fall bi lu mu guddi dama koy indi incha allah rabbi. gis ngeen mbokk yi tey looloo fi amoon ndigal lañ seet si woon waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne ci la jëm le 19 ak li nga xamante ne mooy actualité bi nga xamante ne moo am ci làmb ji waaye mbokk yi bu leen fàtte di abonné bës cloche bi defe naa lépp loo xamante ne dugal nañ ko fii ci Kewel Info rek mu leen di daal à temps réel di leen jox di daje beneen yoon ak yeneen mbër. mbokki Sénégal mbokki amateurs yi le retour de Ndiaye production stadium Iba Mar Diop loolu le 18 mars la dama ne olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yéeg daanu kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën muy le roi du stadium Iba Mar Diop ñëpp nangul ko mu ne xaar leen ma fa le 18 mars ma ne ko loo fa yóbbu mu ne ma diggante feu rouge ak bulldozer ma ne Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na waaye bu feu rouge jàkkaarloog bulldozer ñu xam ne xaritu amateurs yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat ma ne ko limal mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba deuxième combat Ramdan Junior ak 55 troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2 quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr sixième combat Nes 2 ak Barodi septième combat Carrière 2 ak Zilo huitième combat bay dox ci diggante Jinne bu ndaw ak Julde 2 combat spécial bay dox ci diggante Sall Ngaari bu jëf soog a nekk ak BMW bu Bada John muy lamb ji amateur yépp di xaar gannaaw ba ñu nammee Iba Mar mu ne sponsor ya maa ngi ànd ak Jojo Meuble ànd ak Crax ànd ak Ndiaye Global Business entrée mu ne bu dee tribune supporter 2500 tribune amateur 4000 francs bu dee loge VIP 10 000 francs kon mbokki amateur yi bés baa ngoog Ndiaye production dellu na ci Iba Mar le 18 mars la woote ci diggante Feu Rouge ak Bulldozer kon mbokk yi bu nu ko kenn nit